coronavirus mi ngi xàll yoonam ci réewum Sénégal gaay nag mel ni ku koy yaatal vox populi di ma xamal ne juróom fukk ci doomu aadama day ñoo ñàkk sunu bakkar ci diirub nag juróom-ñaari fan dong te coronavirus moo leen faat ayu bés goo xam ni kaa yi yokku na ci réew mi junni juróom-ñaari téeméer juróom-ñett fukk ak ñett ci ay kaa am nañ ci réew mi lu toll ci junni téeméer fukk ak juróom-ñaari ñi di ay cas communautaire ci diirub juróom-ñaari fan laay wax ba tey de week-end boo xam ni nag juróom benn téeméer fanweer ak ñaar ci infection yees am na ci réewum Sénégal juróom-ñeenti nit faatu ci week-end bii ñeent fukk ak ñaar nekk ci diggante dund ak dee nekk cas grave nekk ci service réanimation yi vox populi ne lii ku ko dégg ni coronavirus amul ci réew mi man ni la yaa ngi nax sa bopp de yéene kaay bi ne ma ci ñetti junni ak ñaari téeméer juróom-ñett fukk ak juróom-ñetti malade yi nekk ci réew mi ñaari junni juróom-ñeenti téeméer juróom benn fukk ya ci seeni kër lañ leen bàyyi ñun ñibbi di fa fajoo docteur Boubacar Gueye ne li ñuy fàttali askan wi kay mooy ñu xam ni coronavirus mi ngi ci réew mi te it ab jàngoro la boo xam ni day faat waaye li neex ci xol moom vox populi moo ma ko xamal ba tey nee na ci ñaareelu vague bi day professeur Mboub dëggal na ni coronavirus bu yees bay soppeeku gaaw a wàlle lool amul ci infection yu yees ci réewum Sénégal loolee dal na xel Cheikh Mbow coordonnateur bu COSYDEP ci la tribune ne li war ba war dëgg mooy ñu daal di jéem a sauver nag ndongo yi ci wopp ji di coronavirus le quotidien ne mooy yow xanaa déggoo li ñu naan vivre avec le virus jéem a dund daal ak coronavirus bi traitement à domicile day la ñuy daal di amal ak coronavirus bi jàppale ni day état d'urgence ba Macky Sall la taxawaloon daal di cay boole ab couvre-feu day jeex na ni ki démb diggante Thiès ak Ndakaaru nag ni ki démb ci guddi la couvre-feu ba jeex fa tey nag askan wi yëpp ñi ngi déglu président Macky Sall la am te des mooy la ñuy njortu mbaa du ko def yokk couvre-feu bi nag faf caa boole Diourbel Kaolack Saint-Louis foofee nga xam ne nag contamination yi daanaka ma ngi fay exploser source aané yi ca état d'urgence beeg loi yu bees si Macky Sall bëgg xaatim day Sonko Diop Decroix ak Cheikh Bamba Dièye bokk nañ ci fukk ak benn député yi nga xam ne ànd nañoo ak Cheikh Bara Mbacké Dolly ma bëgg a topp Macky Sall source aané waaye corona ngi yokku de l'enquête ne faatu gi it mi ngi yokku ci réewum Sénégal yeneen jafe-jafe ci wàllu wérgu yaram boole nañu ànd coronavirus gi di faat ñoom ñii di l'enquête quotidien dem nañu nag doxantu ba ci sëggu bax ya fii ci diwaanu Yoff nag jàpp nañ ni juróom-ñaar jàpp juróom-ñetti doomu aadama day lan doon denc par bés ci 2019 waaye ci 2020 bii jàpp 2021 ñaar fukki doomu aadama bés bu yàlla sàkk daañu leen denc ci Yoff ca bax ya ca Touba nag moom fukki junni juróom benn téeméer ak juróom ñeent fukk ak juróom ñaar lañ doon denc ci 2019 waaye 2020 bi yokku na daanaka ñaari junni ci doomu aadama yoo xam ne bés bu nekk daañu dooleeku ci luy faatu ñu leen di denc ca bax ya direct news ne moom coronavirus kay yemul rek ci faati bakkan daaneel na koomu réew mu Sénégal mu nërmeelu xoolal ma secteur tourisme bi rek moom ma ngay daal di faf di sukuraat réew mi quotidien ne waxtu woowu ñuy wax waxu coronavirus day Boubacar Seye mi ngi ñu làq jant bi fas ko yéene nag jébbal procureur di ki tey moom Boubacar Seye muy Sarr jàpp ne dafa daal di tuumaal nguuru Sénégal tribune yéene kaay ne la war te war tribune yéene kaay ne tey laa lay xamal nag lan la Boubacar Seye wax ba tax ñu daal di koy téye Boubacar Seye mii dafa ni téeméer ak fukk ak juróom-ñetti milliards ci suñuy koppar moom la Union européenne dugal ci immigration clandestine waaye alal ja dafa daal di tàbbi géej de ana fu mu jaar laaj boobee la daal di samp Boubacar Seye nag sampi laaj yoo xam ne daanaka amul tontu li kay mooy jël ko ni ràpp ci kaso bi Bougane Gueye Dany ak cellule bu gëm sa bopp Sénégal ak bu Europe ñi ngi sàkku nag ñu bàyyi Boubacar Seye nu mu gën a gaawee la ñu bëgg it bokk na ci ñuy defub audit ngir leeral nag koppar gi nga xam ne Sénégal jot na ko ci màngaan gii fan la ko daal di dugal yamul ci Bougane Gueye ak gëm sa bopp gaa yi kay ña ngay jàppale Boubacar Seye tribord ak baboor Sud Quotidien laaj bi samp tey moom moo di financement parti politique yi statut chef de l'opposition ak calendrier électoral bi jamono ji nag opposition ak nguur a ci yam politique ci réewum Sénégal moo daal di taxaw témbee waxtu woowu ñu jàppee Boubacar Seye les échos yéeni kaay di ma xamal ne lu toll ci téeméer juróom-ñaar fukk ak juróom benn ci doomu Sénégal de ña nga ñu tëyee ca Tenerife ca Espagne ñetti weer a ngi nii ñoom lim googu yépp dañoo def xiifal faf ndax jàpp na ni nguuru Sénégal daf leen fa fàtte gestuwu leen gannaaw jàpp gi ñu leen jàpp ci Tenerife day ña ngay sàkku ñu delloo si leen ci réew mi ci politique ba tey Tanor Dieng day da doon jàppale waa parti socialiste waaye Aminata Mbengue Ndiaye naka la yegg si daal di kupp dund go bari na ci socialiste yoo xam ne ndimbal ga leen Tanor doon jox day jotatuñ ko ñu delluwaat ci ñaawte fi nga xam ne bari na lool ci réewum Sénégal l'évidence yéen kaay ne ca Touba ci Jannatul Maxwa day ab cambriolage moo fa am ay millions ñu daal di ko fay yóbbu am takk der buñ ca daal di tuumaal libération yéen kaay ne ma centre contrôle technique bu Ndakaaru gii day am nag mafia buñ fa daal di jàpp fukki agent ak ñaar sûreté urbaine jàpp leen waaye nag ca coowal Mbàkke ruux ga ca Kolda day Daouda Ba libération ne ma jeexagul am na keneen koo xam ni forcé na ko takk ko te xale bi kat fukki at ak benn dongu la am juróom-ñaar ñeneen ñu bokkoon ca diine googu day teg nañ leen loxo critique yéene kaay ne waaye ana jaari sow gaay day ña ngay njoxtu ne ma nga Belgique waaye ña ngay wéyal seet gi Dakar Times ne la leer ba leer moo di réewum Sénégal dañuy xool loo xam ne day raam jëm ca ñag ba gannaaw ngàjjaga 2 day dina am mu di nag ICS bi nekk ci Indorama ay fuite de gaz moo fa daal di am ci lu toll ci fanweer ak ñetti junni ci ay hectares gannaaw ba ñu ko yàqee ñaar fukk ak ñaar ci ay dëkk ñu nangu seeni suuf
suuf gaaye nag feggu ca wet ga waaye la ñuy dëkk boo moytuwul ñoom ak safara ñooy daal di dëkk buñ ca jógul yendu leen ak jàmm bu leen fàtte ni coronavirus day faat